Hi guys, how are you doing? Hope that everybody's doing great. It's your brother Gumba Jao and welcome back to Apron Delang Wolof. Okay, today's lesson is going to be some proverbs that I think that you will need it. Okay, guys. Guys, ñoo ngi leen nuyu di leen ziare. Apron Delang Wolof di leen dalal ci seen beneen bin English. Okay, seen mbokk la Gumba Jao. Di ñaan yàlla kàddu fekk leen ci jàmm waaye tamit di leen dalal baax a baax ci seen chaîne bi gaa yi doog a ñëw ñu ngi ne wax home and make yourself at home dal leen ak jàmm kër gi seen kër la. Okay guys, so today inshallah bind mi ngi jëm ci wàllum ay proverbs wala ay léebu français naan ko proverbe yoo xam ne si andi leen ko ci angale waaye tamit jëm leen ko tekkil ci wolof yooyu noonu ngeen di ko mën leen jàppale baax a baax ci seen njàngum English mi. Ok, bala ñoo tàbbi ci leçon bi tamit di wax gaa yi nga xam ne bëgg nañu jàng anglais ba tey ci jàng anglais ci wolof am nañ groupe whatsapp bu ñu tijjiwaat. Voilà, képp koo xam bëgg nga bokk ci njàng ma rek voilà jàng anglais ci wolof ci yomb te gaaw. Donc di leen wax ne inscription yi door na tàmbali na donc ku ñu bëgg a jokk mën nga ñu woo ci numéro bii nii 0033 758 40 87 55 0033 758 40 87 55 donc ñuy jokk rek mën nga ñuy jokk ci whatsapp bi incha allah rabi dina nañ ci andi lay leeral. Donc voilà, donc inscription bi 2000 la weer wu dee 2000 francs kon loolu yomb na guys. Ok, donc limite gi mi ngi noonu ku ñu ci jokk rek daa ñu la andi lay yeneen leeral. Ok, so without further ado let's jump right in. bi ci njëkk mooy charity begins at home. Charity begins at home. Moo leen ci wolof bay ci sa wewu tànk. Bay ci sa wewu tànk masala mën nañ ko jëlee benn misaal ngi benn waay boo xam si mu am mbokk yu mu war a mën a dimbale wala ay jegeñaaleem maanaam jëli leen fa di dem ci ñeneen di dimbale ñeneen daal boobu te mën nañ jox misaal lu mel noonu. Donc charity begins at home mën nañ ko firi ci wolof bay ci sa wewu tànk mu la français naan xawma charité bien ordonnée commence par soi-même. Charity begins at home. Charity begins at home. Bay ci sa wewu tànk. Prevention is better than cure. Prevention is better than cure. Prevention is better than cure. loolu mooy leen fagaroo gën faju wala fagu moo gën faju ñu ngay faral di waxee fagaru moo gën faju. Fagaroo gën faju. Prevention is better than cure. Prevention is better than cure. As you sow, so will you reap. As you sow, so will you reap. Loolu mooy lan ci wolof mën nañ ko firee ñaari anam man nga ne li nga ji rek ngay góob. Li nga ji rek ngay góob wala li nga leble rek lañu lay fay. Kamata diinu tuddaanu yéen jàng arab donc li nga leble rek lañu lay fay wala li nga ji rek ngay góob. So as you sow, so will you reap. Ok guys, donc bu leen fàtte abonné di leen fàtte bindu dana ci am solo baax a baax loolu mooy tax YouTube di gën a mën a recommander chaîne bi guys donc loolu ngeen mën a jàppee ci loolu ngeen rek ngeen mën a jàppee ci liggéey bi. Ok, don't forget to do so guys. Let's continue. Okay, next one is what goes around comes around. What goes around comes around. What goes around comes around mooy lan lu waay def boppam. Lu waay def boppam xaw naa niroog bi weesut wala nga ne lu waay rendi sa loxo lay nàcc. Lu waay rendi sa loxo lay nàcc donc kon mooy doctrine maanaam karma donc boo jiyee lu baax am lu baax boo jiyee lu bon am lu bon mais ok what goes around comes around. Lu waay def boppam. Lu waay def boppam. Lu waay rendi sa loxo lay nàcc. What goes around comes around. A good deed is
never lost. A good deed is never lost. A good deed is never lost. Man nga ko firee suuf du lekk jëf. Maanaam doomu aadama boo defee lu baax loolu noonu maanaam daal yàlla dina ko mën a yàlla dina la ko fay donc fii wala fële. Donc lépp loo def lu baax lu ëllëg googu noonu manees des na la ko fay daal da nga ko gis daal. Donc a good deed is never lost. Suuf du lekk jëf wala ñaq du réer boroom. Ñaq du réer boroom. A good deed is never lost. Next one is beggars can't be choosers. Beggars can't be choosers. Beggars can't be choosers. Loolu mooy lan ku ñuy diri du taamu fu ñu koy jaarale. Ku ñuy diri du taamu fu ñu koy jaarale. Wala nga ne boo defee bi ci topp moom daanaka baat ak baat man ni boo xoolee mook anglais ñoo tolloo ci lépp boo xool boo ko doon natt danga naan kuy yalwaan du taamu. Kuy yalwaan du taamu. Donc nit ku yalwaan nag doo taamu daal maanaam daal donc beggars can't be choosers. Masalan yow yoroo xaalis ñu demoon ci benn moo xam ne dama laa jënd reer wala añ balaa may jënd yow ngay taamu naan non man lii laa bëgg quoi. Ok donc kon ku yalwaan du taamu. Ok beggars can't be choosers. Next one is God helps those who help themselves. God help those who help themselves. Loolu mooy lan yàlla yàlla bay sa tool. Yàlla yàlla bay sa tool. Wala nga ne dimbal da cay fekk loxo boroom. Ndimbal ndimbal da cay fekk loxo boroom. Masalan nga bëgg yow masalan da ngaa bëgg am benn masalan da ngaa bëgg am benn mbir daal. Sam da ngaa bëgg am xaalis wala yu demee noonu te yow maanaam daal boo xëyee suba da ngay tëdd ak a nelaw rek. Donc yow defoo effort boo xam ne si ne mooy tax loolu noonu suñu borom jàppale la ci loolu. Donc kon yow da nga naan da nga yow da nga bàyyandiku daal maanaam daal yàlla bala mu laa dimbali il faut nga def effort jëm ci mbir moomu nga góorgóorlu ci yàlla ñëw fekk la ci. Voilà donc kon yàlla yàlla bay sa tool. Voilà bu tawee ba kii donc waa sa tool bu amee ñax boo ko bayul mooy loolu voilà donc yow loolu kon yow la war donc yow defal li la war ci des suñu borom mën na ko mottali mais il faut yow nga def effort il faut nga def les premiers pas quoi. Ok donc God helps those who help themselves. Leen koy jël njàng alxuraan donc mën nañ ko nattale ci inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Donc God helps those who help themselves. Okay, next one is practice what you preach. Practice what you preach. Man nga ko firee li ngay digle dee ko def. Masalan doomu aadama boo xam ne dinaan nit ñi di digle def leen lu baax nangam nangam te moom la muy def la muy digle du ci def dara daal. Di digle set ba pare du sangu kooku ku mel ne man nga ko wax practice what you preach. Practice what you preach. Practice what you preach. Ok donc li ngay digle practice what you preach. Okay, guys. That's all from me today. Thank you for watching. I'll see you in the next one. Take care. Have a good day or have a good night.